jëleen ci Baye Ndiaga Diop Baye Fall mu ne dëkk bii di Njare bari woon nañ xam-xam bam leen ñëpp ni ab toolu njare soo ci foree gi tax sax te mayuloo ko dinga al ko. Njare googu nag benn buur wala chef de canton mosu faa nangoo ñëw ndax ku fa teg tànkam rek daal di folleeku. Baye Ndiaga nee na suñ Cheikh Fall Baye Góor moo ni ko benn bis benn chef de canton dafa ñëw daal ni yéen waa Njare yéen laay waxal dégg naa ngeen ni fii benn chef de canton du fi ñëw man nag ñëw naa fi na ngeen fay lempo su ngeen ko fayul bu ma ñëwee di ngeen xam. nit ñi sëtoo ci maam Demba Njare yépp dajaloo daan lu mësta am de bu amee nan waxtaan li tax kenn mësu ñoo ñeme ñu toog ba tey jii ñu ñeme ñu am na lu tax. am ko ne tarixa bu ne di doomu njare nga fa tekki nañ fa yónnee am kuñ yónnee ci maam Cheikh Ibrahima Fall njaareem bi mu agsee maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko lu doonoon say tànk mu ne ko daa am chef de canton bu fa ñëw te loolu mësu faa am nee na it nañ fay lempo te ñun mësuñoo fay lempo wax na it dana dellu si maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko bimu ne dana dellu si lu ngeen ko wax mu ne ko dañ ñu ko doo dellu si maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko jum ngeen dana dellu si de bu ngeen demee na ngeen dugg lu ngeen man di wax lu ngeen man la taxoon ngeen ñàng ba ku ngeen wax dara mu gis ko mooy ne gi ma newoon ci seen biir te génn gu ma woon wuy ji sëñ Bamba waaye yéen ak ñëpp a yam ñàngaay boobu ngeen yoroon nag yut naa ko sëñ Bamba jébbalu waale ko ku bëgg a ñàngaat kay jébbalu